Boas B. Boas B. ban style rambax bi quoi mooy bii am rap ak mbalax nga déglu ko mu mel ne waa ji day taasu. franchement pour man quoi perso c'est pas pour dagg wax bi wala pour kii parce que mën naa argumenter et tout mais je trouve pas que c'est un débat à poser quoi franchement c'est pas un débat. Pourquoi? pourquoi nga nangu drill xam nga la mooy drill. luy drill. drill kenn waxu fii nii rap mbalax la wala rambax la wala xaw kenn wax ko. musique à 3 temps la. mais drill à la base musique gu ay raykatu nit la en fait loolu mooy drill maanaam ñi koy def dañuy drill naan rey naa diw def na loolu mooy drill en fait même boo demee States ñoom drill dañ koy utiliser mot bi si boppam pour wax affaire u rey mais fii Sénégal mosoo dégg kenn ne non drill bi ngeen di def léegi dafa nooy kenn du ko wax te xamuñu sax fu mu. yow tu es dans la forme tu es dans le fond pas dans la forme. lan mooy forme bi. yow yaa ngi ci fond bi yaa ngi wax li ñuy wax ci drill ak liñ ciy def mais waxoo ma forme bi. forme drill lan la Sénégal am na taasu wala amul taasu. forme drill lan la Sénégal. et puis yow yaa fi tax boo yëpp def featuring ak Bastoum moo ëpp featuring. Ombrezalian. Bastoum c'est un Sénégalais et puis nan laa ko mën a expliquer taasu si boppam Sénégalais la. waa léegi qu'est-ce que ça veut dire. taasu da nga ko mën a def leneen lu dul Sénégal. taasu sénégalais la wa. mais man je respecte ñii di taasu man su ma neexee ba jël sama rap taasu si ba mu neex ma kan moo may ñëw naan ma dañ la yóbbu police wala dañ lay gi loolu mooy xew dara. pourquoi ñu bëgg a tardé si loolu dépassé nañ ko ku nekk na def lu ko neex après franchement yaa du crime du dara musique la boo bëggee nga déglu boo bëggul nga dem déglu leneen man pour man loolu du débat parce que imaginer Rapadio ba tey. Rapadio ñoo njëkkoon nekk naan woy gars yi dañuy jooy gars yi dañuy xaw ma lan te pourtant ñii di jooy ñu ngi ñëw fii di feesal ñun ñooy dem seetaan wala suñu rakk yi wala suñu c'est pas ñooy dem di seetaan suñu sponsor yi ñoo leen di jox xaalis ñun suñu jooykat yooyu xëy na bu ñu doon jooy dinañ dem di jooy yeneen dëkk ñu leen di fay mais débat boobu lañ bëgg indiwaat ba tey naan dañuy taasu wala dañuy kii kon kat on avance quand duñ dem. léegi yow kon da nga ma xaar la nga taasu quoi wala yow doo taasu rappeur nga. man su ma neexee sax. def lu ma neex man awma problème yooyu xam nga loolu si man sax man li jëndi ma gaay yoo xam nga loolu. kontaan na Mbera. man lu ma neex laa def j'ai pas de problème pour def dara si sama musique quoi non et puis je me dis que loolu du débat bi. loolu du débat bi parce que lu ñuy revendiquer ñun moomuñu ko. lu ñuy revendiquer moomuñu ko. rap boobu ñuy wax noonu ay jëngal ak ay xawma lan dinañ ko moomuñu ko. mais yow rap boobu ngay rap Kalifat lan moo ko gën a hip hop. mën naa def Kalifat def naa ak Bastoum noonu mën naa def lu ma neex. mais Bastoum da nga rap. dama rap mais ci ban bit laa rap parce que su ma ñëwee tamit ma ne def ko sa profil mbaa sa couverture boo ko tëggee si bongo day dem. donc l'essentiel c'est que nit ki na déglu affaire bi mu neex ko yow nga atteindre sa cible su fekkee yow loolu mooy sa cible. wala bu fekkee yow musique TikTok nga bëgg a def tu as le droit man je prends pas ça comme un problème parce que même stage sax ñoom ñi moom rap bi peut-être ñu ngi kaas loolu ba tey mais ñoom ñoo gën a am ay affaires yu ñoom ñoo gën a am ay rappeurs yu bizarre que ñun ban style. rambax bi quoi mooy bii am rap ak mbalax nga déglu ko mu mel ne waa ji day taasu. franchement pour man quoi perso c'est pas pour dagg wax bi wala pour kii parce que mën naa argumenter et tout. mais je trouve pas que c'est un débat à poser quoi franchement c'est pas un débat. Pourquoi? Pourquoi nga nangu drill xam nga la mooy drill. luy drill. drill kenn waxu fii nii rap mbalax la wala rambax la wala xaw kenn wax ko. musique à 3 temps la. mais drill à la base musique gu ay raykatu nit la en fait loolu mooy drill maanaam ñi koy def dañuy drill naan rey naa diw def na loolu mooy drill en fait même boo demee States. ñoom drill dañ koy utiliser mot bi si boppam pour wax affaire u rey mais fii Sénégal mosoo dégg kenn ne non drill bi ngeen di def léegi dafa nooy kenn du ko wax te xamuñu sax fu mu.
yow non maanaam tu es dans la forme tu es pas dans tu es dans le fond pas dans la forme. lan mooy forme bi. yow yaa ngi ci fond bi yaa ngi wax li ñuy wax ci drill ak li ñu ciy def mais waxoo ma forme bi. forme drill lan la. Sénégal am na taasu wala amul taasu. forme drill lan la Sénégal. et puis yow yaa fi tax boo yëpp def featuring ak Bastung. Bastung moo ëpp featuring. Ombrezalen. Bastung c'est un Sénégalais et puis nan laa ko mën a expliquer taasu si boppam Sénégalais la. waa léegi qu'est-ce que ça veut dire. taasu da nga ko mën a def leneen lu dul Sénégal. taasu Sénégalais la wa. mais man je respecte ñii di taasu man su ma neexee ba jël sama rap taasu si ba mu neex ma kan moo may ñëw naan ma dañ la yóbbu police wala dañ lay kii loolu mooy xew dara. pourquoi ñu bëgg a tardé si loolu dépassé nañ ko ku nekk na def lu ko neex après franchement yaa du crime du dara musique la boo bëggee nga déglu boo bëggul nga dem déglu leneen man pour man loolu du débat parce que imaginer Rapadio ba tey Rapadio ñoo njëkkoon nekk naan woy gars yi dañuy jooy gars yi dañuy xaw ma lan te pourtant ñii di jooy ñu ngi ñëw fii di feesal ñun ñooy dem seetaan wala suñu rakk yi wala suñu je sais pas ñooy dem di seetaan suñu sponsor yi ñoo leen di jox xaalis ñun suñu jooykat yooyu xëy na bu ñu doon jooy dinañ dem di jooy yeneen dëkk ñu leen di fay mais débat boobu lañ bëgg indiwaat ba tey naan dañuy taasu wala dañuy kii kon kat on avance quand duñ dem. léegi yow kon da nga ma xaar la nga taasu quoi wala yow doo taasu rappeur nga. man su ma neexee damay su ma neexee sax def lu ma neex man awma problème yooyu xam nga loolu si man sax man li jëndiwu ma gars yi yoo xam nga loolu. kontaan na Mbera. man lu ma neex laa def j'ai pas de problème pour def dara si sama musique quoi non et puis je me dis que loolu du débat bi loolu du débat bi parce que lu ñuy revendiquer ñun moomuñu ko. lu ñuy revendiquer moomuñu ko. rap boobu ñuy wax noonu ay jëngal ak ay xawma lan dinañ ko moomuñu ko. mais yow rap boobu ngay rap Kalifat lan moo ko gën a hip hop. mën naa def Kalifat def naa ak Bastung noonu mën naa def lu ma neex. mais Bastung da nga rap. dama rap mais ci ban bit laa rap parce que su ma ñëwee tamit ma ne def ko sa profil mbaa sa couverture boo ko tëggee si bongo day dem. donc l'essentiel c'est que nit ki na déglu affaire bi mu neex ko yow nga atteindre sa cible su fekkee yow loolu mooy sa cible wala bu fekkee yow musique TikTok nga bëgg a def tu as le droit man je prends pas ça comme un problème parce que même stage sax ñoom ñi moom rap bi peut-être ñu ngi kaas loolu ba tey mais ñoom ñoo gën a am ay affaires yu gën a ñoom ñoo gën a am ay rappeurs yu bizarre que ñun donc sëgëm foofu la gën a compliqué du fii mooy problème bi